asalaamaaleykum mbokk yi amaat nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee tey comme ni ñu ko waxee démb taw yu xaw a yemamaay ñu ngi koy xaar ñu waxee xaar ci penku réew mi laal tuuti ci digg réew ak bët saalum réew mi te weekend bi sax maanaam bët saalum réew mi lay gën a fësee loolu nag ànd nag tàngaay ci bët gànnaar bi ak ñeent fukki degré ak lu tegal am nañ ko ci diggante Podor Linguère ak gox-goxaan yooyu ñu xool niir yi nag nu muy demee ci Afrique sowu jant niir yi comme ni ma ko waxee daanaka bëriwul bii di nga xam rek am nañ ko ci bët saalum réew mi lay jël jógee ci penku réew mi mën a laal tuuti ak sës ci côté Kédougou Saraya mën a laal tuuti ci côté Kolda ak Vélingara mais li ci des yëpp tekkaar lañ am ak tàngoor wu tar boo xam ne am nañ ko ci diggante Linguère Louga ak côté Ranérou foofu moom tàngaay bi tar na fa lool ci weekendu tabaski bi ñu xool nag nu muy demee tey ji ci guddi jëm ci ëllëg nu muy demee ci tàngooru guddi gi dina xaw a am tuuti doole fële ca Ndakaaru parce que na am ñaar fukki degré juróom benn fi muy xaw a néewee tuuti mooy Thiès na am ñaar fukki degré ñeent ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko gox ko xam yu bëri ak ñaar fukki degré juróom bu ñu xoolee digg réew mi ba saalum réew mi foofu yëpp daanaka du weesu ñaar fukki degré juróom benn mais ñaar fukki degré juróom-ñaari nag nañ ko commencé am diggante Diourbel ak Kaffrine mën a dem sax ba ñaar fukki degré ak juróom-ñeent fële ca Matam ak Bakel mën a laal tuuti Tambacounda ñaar fukki degré juróom-benn ak ay taw yu xaw a yem ñu mën ko am ci guddi gi diggante Kédougou ak côté Kolda ak Vélingara ci gox-goxaan yi ak niir yu takku yoo xam mën nañ ko am Ziguinchor Sédhiou niir yooyu itam mën nañ ko am diggante Kaolack Kaffrine ba côté Matam ak asamaan soo xam par yenn saa dina leer tool ci ko bët gànnaar bi ak soowu réew mi bu ñu demee nag ci bëccëg bi maanaam bëccëgu tabaski ëllëg lu muy demee bëccëgu tabaski kat dañ am ay niir yoo xam ñu xaw a yem nag rek diggante Ndakaaru foofu na am fanweeri degré ci guddi ci bëccëg bi fanweeri degré ak ñeent ñu am ko fële ca Thiès fanweeri degré ak ñeent ñu am ko fële ca Ziguinchor ak ay niir yu xaw a takku ñu am ko diggante Ziguinchor ak Sédhiou ay taw tam mën nañ koo xaar tuuti ci Kolda ak Kédougou ak Tambacounda ba ci Bakel sax parce que Matam dina tàng lool diggante Matam Linguère ba Podor foofu ñu am ñeent fukki degré ak ñeent ci bëccëg bi foofu tàngaay yu fes dañuy am ñu am ay ñeent fukki degré fële ca Ndar sax du sedd parce que dina tàng lool ci bëccëgu tabaski googu donc du ñu demee ba ci sowu réew mi nag ñeent fukki degré ñeent ak ñeent fukki degré ñaar la ñuy am ci gox-goxaan yu bëri donc mbokk bi ñu ko tënkee tàngaay yu fës am nañ ko ci diggante bët gànnaar bi ak penku réew mi ak ay taw yoo xam nañ ko xaar ci digg réew mi ak côté gox-goxaan yu ak bët saalum réew mi donc loolu la ñu leen doon tey donc ANACIM ci tur directeur général ak personnel bi yëpp ñu ngi leen di souhaiter tabaski jàmm